salaamaaleykum patriote yi ziar naa leen biir tey damaa yeewu mbégte damaa yeewu ñii ngeen ni gis nii nee na dañuy def suba journée sans presse alhamdulilahi rabil alamina ñu dolli sant yàlla bu baax ndax suba malaaka yi nekk Sénégal daan noppalu ndax aras du am liggéey suba ñii la ñaa xun-xunoon xamul xetam journée sans duul ngeen baal ma ci baat bi journée sans jablise journée sans fen journée sans saytaane alhamdulilahi rabil alamina jaadu woon na daara yi nekk Sénégal yépp ñu dajaloo wàccee kaamil alxuraan sante ko yàlla sunu borom ñu ko ñoo ngi jéggalu ndax malaaka yi nekk Sénégal moom xaw ma yan ñoo liggéeyul waaye nekk Sénégal moom ñu ngi liggéey waaw comme nag jàpp nga lillaahi wa rasuuli dégg naa ñu ni fekk état bi xaw ma dellu ginnaaw xaw ma lu état bi def waaye fekk état bi delluwul ginnaaw war a waxtaan yéen lu ngeen teg ginnaaw lillaahi wa rasuuli na ngeen ci dëggu de ñii ma gis moom du dellu ginnaaw ñii konkurom ñoo ko gën a woo bopp waaw alhamdulilahi rabbil alamin beneen bi nag boo nee lii laay def boo paree na nga am fulla bu leen toog ci télé mukk naan réussir naag def na léeg def na laa di ko layal lillaahi wa rasuuli bu kenn toog ci télé na télé ñuul kooku télé yi bu kenn taal télé na télé yi ñuul na journal yi ñuul na lépp ñuul waaw waaye bindoo sa journal xëy suba def ngoon nga def plateau yi waaw topp nañu ci dugg nañu fi amul njariñ lu tax li ngeen doon fajaru nit dangay am fulla gis nga lii gis nga Ousmane Sonko bi mu ne Macky Sall dafa jóge def na lépp Macky Sall jóge fi am leen fulla seen bopp bu leen dellu ginnaaw tey bu leen dellu ginnaaw ëllëg dañ leen a war a jox seen cër waaw continuer leen grève bu kenn bind bu kenn joxe dara lànk leen bu tëj ca naajo war ngeen lànk mat seen baaraam alhamdulilahi rabbil alamin suba seer na dam yàlla ngeen ko def 1 an ci barki Seydina Muhammad bu dee ay jullit ngeen wala ngeen xam ay chrétien lu ngeen manti doon ñu ngeen koy ñaan ci li ngeen gëm continue leen ko 1 an man de loolu laay ñaan yàlla na saytaane fél seen xel rek ngeen yóbbu ko 1 an ay bu say bu ma doon yàlla damay fél seen xel rek ngeen def leen ko 1 an wala 2 ans 2 ans ngeen ko la def journée sans presse yéen dong yéen a yëgul ni yéen jëri kenn déglooti leen yéen kese yéen presse yéen seen bopp yéen a yëg nii yéen a yëgul nii kenn la jëntiwu leen Sénégal barke alxuraan karim yi donc yéen a ko yëgul yëg ngeen ko sax da ngeen koy tay yéen dong yéen a yëgul ni Sénégal déglootuñ presse yéen rek yéen a ko yëgul man yàlla xam ne 2012 ba léegi déglu ma journal rajo nii wala télé wala xibaar revue de presse maa ngi ko gëj a dégloo ba ñu jàppee Ousmane Sonko suba ga ca lënd ba boobu ba léegi laa araamal revue de presse man te Ahmed Aïdara daw ma raw mais boobu laa ko araamal sama télé bi maire bi ma jox kër gi moom moo ko may léegi mu def fi 5 ans yàlla xam ne ko ma couleur bi ni mel nu ma koy doyee te ñii ne fi yàlla dëgg waaye non yéen a neex yàlla na yàlla sàmm